te mooy ay tëraliinu jàngale yu nekk Touba tëraliinu jàngale yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci dëkk bi mooy tomb bi ciy topp beneen tomb ba ca topp mooy ay mandarga yoo xamante ne nii mandargay jàngale la fii ci Touba mu noppee mu àggale ko ci fi ñu toll nii mu noppee nag mu àggalee ko nag ci njàngale mii ci Touba nag ci fi ñu jëm ci at yii ñu jëm insha allahu taala nan la war a mel ak nan lañ ko séentoo bu noppee xañ na mu tënk waxtaan wi ci benn xaatima boo xam ne dana ci tënk lépp lu ñu doon waxtaan wi insha allahu taala kon sëriñ Cheikh ñu ngi lay jox kàddu gi tafaddal maskuran wa muwaffaqan. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Cheikh Mouhamadou Moustapha jërëjëf ci kàddu yu leer yi nga ubbee jotaay bi ñuy tàmbalee suñu kàddu rek ci nuyoo ak ziyaar mboolem jullit ñëpp ci weeru tedd bi ci weeru koor di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi jógu ñu taalibe Sëriñ Tuubaa yi mu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké di ziyaare mboolem ñi ànd ak ñun ci waxtaan wi moo xam ñi ngi fii ci jotaay bi wala ñi ngi ci yeneeni barab ànd koog ñun ci jumtukaay yu xarale di ñaan yàlla ci fukk gi ñu dugg ci weeru koor ci bismillahi rahmaani rahim ñu mën cee génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp ànd ak nangu jaamu yàlla te may nit ñu fekk waat ko ay ati at te lépp ànd ak sago ak tal ak njubug lislaam di nuyu di jagleel nuyu ak ziyaare waa daayira bi daayira muqaddamatul xidma bi nga xamante ni jotaay yi ci seen taxawaay la amee ñuy rafetlu liggéey bi ci lu weesu ak fii ñu toll di am yaakaar it ci liy ñëw di leen ci ñaanal yàlla ngërëmul sëriñ bi ak tawfeexam. tomb bi ñu sàkk woon ci ñun ñu weccante ci xalaat yéen ñi ànd ak ñun jotaay bi mooy xeetu njàngaliin mi am ci biir Touba yan màndarga lañ la ràññee ko fu mu nekk nii ak naka lañ ko mën a séentoo ci li ñëw ci at yi di ñëw. ci tàmbali bi dañuy wax rek ni xam-xam mooy fondement mooy laytaayu bépp yokkute jëm kanam lu ñuy tudde tanmiya wa taqaddum ci wépp askan wu bëgg a jëm kanam bëgg a amul yokkute mun te ñàkk jox yitte xam-xam mooy jumtukaay bi gën a gaaw ci xeex jikko yu ñaaw ak yàqute mooy jumtukaay bi gën a gaaw ëpp solo ci sàmm say baax ak say aada ak say pas-pas ak say cosaan. barab biñ koy jànge nag moom la ñu tudde daara wala l'école mooy daara ñi nga xamante ne barab bi ñuy faje am na turu boppam fa ñuy yaxantoo am na turu boppam barab yi ñuy jàng ak jàngale di fa yare it am na turu boppam mooy daara. kon daara barab la boo xamante ni li ko tax a jóg mooy soppi jikkoy nit ñi soppi jikko yi jëmee ko ci lu gën jëmee ko ci lu baax lu gën génne leen ci réer ba noppi soppi dundiinu nit ñi ci lu gën. mooy jumtukaay bi nga xam ne tamit ci la ñuy sàmmee suñu identité liñ ñuy ràññee ñun ay jullit wala ñun ay sénégalais wala ñun waa Touba. mooy jumtukaay bi jokkale nit ci démbam ak tayam di ko waajal ngir ëllëgam. tey buñ taxawee fii xam naka la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa jullee naka la daa woore naka la daa jëflanteeg njabootam naka la daa jëflanteeg ñeneen ñu doonutoon ay jullit yooyu yëpp dafa
tolloog ne xam-xam moo fi jaar mooy kon daara moo ñu sàmmal loolu ba mu egsi ci ñun ñu war koo sàmmit ba dugalaat ko ci yeneeni loxo kon daara l'école muy barabu jàngukaay yi am ay liggéey yu am solo yu muy def ci jëmm ji ci lënkale gu mu koy lënkaleeg aw askanam mu doon loo xamante ni nag ay jubluwaayam dafa war a leer war a dëppoog aajo yi barab biñ koy taxawale war a sàmmonteeg barab bi lim ràññeekoo yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi xel ci bépp daara bu ñuy taxawal ci barab dañoo war a bàyyi xel soxlay barab ba ak lim ràññeekoo soxlay waa barab ba yooyu yëpp ci balaa ñuy tëral am njàngaleen ci ab dëkk su ko defee nag ndegam barabu jàngukaay yi la ñuy waxtaane ci Touba dana yàlla ñu def jaar ci bu gaaw wàccuwaayu xam-xam ci yoonu murit ak jubluwaayu sàkku ko buñ koy sàkku taalibe bi buy sàkku xam-xam lan moo war a nekk jubluwaayam ci sàkku xam-xam boobu ci ni ko sëriñ Touba radiyallahu anhu rëddee waaye laataa loolu dañuy junj ci lu gaaw rek ni xam-xam moom diiney lislaam diiney xam-xam la diiney yokkute jëm kanam la te loolu lépp bari na ay màndarga ak yu koy firndeel waaye buñ ci tuddee rek ni alquranul karim bi nga xamante ni mooy téere bi jullit ñi di dellu baat ba ca njëkk a wàcc santaane la ci wàllu sàkku xam-xam mooy iqra loolu rek ab junj la bu doy sëkk ci ne jullit bi ak njuliteem munta mat ci lu dul mu war a yitte woo xam-xam addunaam wërta mën a jag diineem wërta mën a jag alaaxiraam munta jag ci lu dul xam-xam am ci yoon xam-xam boobu nag mboolem réew yépp jox nañ ko yitte réew mu nekk ci charte nday réew mi gën a kawe ci ay delluwaay def nañ ci ni sàkku xam-xam àqi doomu waa réew mi la ca nguur gi moo ko war a taxawoo ci noonu nag Touba ni ko ab dëkk boo xamante ni li taxoon Cheikhul Khadim mi ko sanc taxawal ko li taxoon mu sanc ko mooy mbiru diine bëgg mën a dund diineem dañuy mën a wax ni kon Touba dëkku diine la nekk googu mu nekk dëkku diine dëkk lislaam dañuy séentu kon ci dëkk bi ak waa dëkk bi ñu jox yitte xam-xam lool waaye nag bàyyi ci xel melokaan woowu buñ ne dëkku diine la aw melokaan la waaye bàyyiwu ci wàllu xel tamit dëkkub diine yan aajo lay am ci wàllu jàng ak jàngale lan mooy ràññale Touba ak yeneen dëkk yi ci biir Sénégal yooyu yëpp ñu bàyyi wàllu ko xel ci bépp tëralin buñ fiy tëral ci wàllu njàng mi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ne nag moo sant dëkk bii xam gum xam loolu moo tax mu joxoon xam-xam yitte lool yitte joo xam ne egg na ci wax ne xam-xam mooy jumtukaayam bi muy xeexe lépp lu bon bi muy jàmmaarloo bépp noonu moo xam noonu bakkan la noonu yaram la wala noonu moroomam doomu aadama mu taxaw ci kanamam la xam-xam mooy jumtukaay bi muy jëfandikoo ngir soppi aw askanam ngir dekkal wala dundalaat sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamante ni mi ngi woon ci yoonu raaf ci ay jamonoom loolu tax tasaare xam-xam nekkoon yitteem di jiitu ci yitte yi mu jëfandikoo mboolem jumtukaay yi mu amoon yépp nag ci ni ba mu waree jàng na bi mu waree jàngale na bi mu waree taalif na jëfe na xam-xam bi ko yàlla may soññu na it ñu toppoon ci ginnaawam ngir ñu yittewoo ci wàllu xam-xam
kon mboolem jumtukaay yim amoon yi nekkoon ci loxoom yépp jëfandikoo na ko ngir dundal xam-xam. Tuubaa gii nag mu sanc ko ngir jaamu yàlla nag mënut a yéwén àdduna it mënut a yéwén ci lu dul xam-xam da koo lal. looloo tax bi mu ko taxawalee rek mu wax yéene ji tax mu taxawal dëkk bi daal di taalif ak xasida goo xam ne mboolem lim ci mébét lépp wax na ko ci ngir ay jeexi jaaxaak ay demale dikkalante bañ cee am muy xasida googu nga xam ne taalibe yi yaakaar naa ni ñu ci bari xam nañ ko muy Matlabul Fawzayni. jamono bi mu taxawalee dëkk bi ci la ko taalif mu doon ay ñaan ngir delloo cër yàlla xam ne du sotti ci loxoom la sottee ak coobareem mu ñaan ci moom ngir mu sottalal ko mbooleem mébét yi mu am ci dëkk bi. ci njëlbéen xasida googu fekk nañ ko fi bi mu santee yàlla mi ko jàppandalal def ko mbooleem luy ay yitteem muy yittewoo diine yittewoo ay farata ak i sunnaam mu sant yàlla ni ko sant naa la bu baax yow mi ma indi ci barab bii nga xamante ni mbooleem li ma daa gàllankoor ci yeneen barab yi ci jaamu yàlla ak ci tasaare xam-xam dindi nga ko fi yow mi gën a yéwénal sama nekkin sama biyaar sama jikko yow mi ma wommat ci dëkk bii jëme ma ci xam-xam yi foofu nag di lu am solo lu mat a taxaw. alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. sant naa la yow mi ma indi ci barab bii nga xamante ni lépp luy gàllankoor dindi nga ko fi. jamono waaye gàllankoor amu fi ndax dëkk bi foofa dara nekk fii xëy na gàllankoor yi jamono nii ñàkkum ndox ak ay yu mel noonu xëy na waaye gàllankoor yi doon am ci digganteem ak tubaab bi ak digganteem ak jaxasoo nit ñu wërta jaxasoo yooyu boobu amagut ci dëkk bi fii bi mu ko sosee ci boobu benn kër rek la. bu daccee dool nag ne ko yow mi ma indi fii yow mi ma bijji jëmi ma ci xam-xam yi wa jarrani fiihi ila al ulumi wal fawzi wal amali bil maalumi yow yaa ma xëcc jëmi ma ci xam-xam yi. jamono boo xam ne bi muy sanc fii am mbànding la ay garab ay mala ñoo fi am bu fi wax waxi xam-xam yi def ko muy mbooloo kon kooku gisiinam sori woon na lool kon loolu mébét bu mu waroon a sottal la ci dëkk bi wal fawzi wala amali bil maalumi ak jàppandal ci lépp luñ fi xam muy néew ak bari ñu mën koo jëfe daal di ci biir xasida googu tamit ci lay ñaane boroomam mu def dëkk bi mu doon dëkk boo xamante ni xam-xam ragal yàlla diine ak yokkute ci doxeenu àdduna ak ci doxeenu diine lépp dafay lënkaloo di su ko tàqale. ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara al irtiqa daal di koy ñaanaat tamit nag ni ko bëgg naa ba faawu muy baat bu am solo bu mat a taxaw nga defal ma dëkk bii di Tuubaa mu doon barab biif di sàkkoo xam-xam biif di xalaate xalaat yu jub yu baax yu yëwén biif di sàkkoo dégg lépp lu baax wa ja'alhu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi mu mel ne fii dafay lënkale ñaari xeeti nit ki nga xam ne moo toll ci jàng war a jàng mu ne maskana taallum moom mooy def effort moo def coono ngir jàng ngir jéem a xalaat yu jub waaye am keneen ku ko war a gunge koo xam ne moo ko war a jàngal moo tax mu jëfandikoo baatu irshaad wa taalim wa maskana al irshaadi wa taalimi faaw kon ku bëgg a jàng di def ay coono ngir jàng it faaw mu gis ku ko dimbali ca njàng mooma ba tax nag saa bu njuumte amee maa ngi ñaan waa dëkk bi képp ku fi juum ci lu aju ci lu jëm ci xam-xam ak lu dul loolu gis ku la mën a gàggante wa maskana taswibi wa tafhimi muy lu ama am solo nga xam ni kon ñun ñi fi nekk ñëpp dañoo war a dimbalante ci suñu biir ki toll ci jàng na jàng ki toll ci jàngale waaye ñi toll ci ubbee ak yeetet nañ koy def kon kenn waru fee toog ci loxoy neen mu wax nag wax yu bari nag ci wàllu lu jëm ci wàllu xam-xam feddali solo sum am ak sàkku buñ ko war a sàkku sëriñ bi wax ci lu baree bari dana doy rek
ñu junj ci fi muy wax ni fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina yéen ñëpp ñi koy diglu ñëpp góorgóorlu leen te gaawe ko nag gaawe ko dem sàkku dundali xam-xam sàkku ji xam-xam yéen ñëpp te bu ngeen koy def nag ne yàlla tax li wajhi dil jalali bu ngeen koy def ne yàlla tax kon nitu Tuubaa buy sàkku xam-xam yàlla la cay jiital ndax loolu la ko sëriñ bi sant wax ci wax yu bare nag wax ne nag lépp lu baax ci àdduna ak ci àllaaxira mi ngi aju ci xam-xam ak jëfe xam-xam fal ilmu wala amalu jawharaani li xayri yi daarayni yajlubaani ci noonu nag la daal di soññe ñëpp daal di tàmbalee tudd ay catégorie ay nit tudd ndaw ñi tudd waxambaane yi kenn ku ne mu jagle leen ay santaane ak ndigal ginnaaw bi mu digalee ñëpp yaa ayyuha sibyaanu laa tashtaxilu anil huda wa bil ulumi ishtaxilu daal di dem ci waxambaane yi ñooñu mooy ndaw ñi yittewoo leen xam-xam leneen lu dul ak njub bu mu leen soxal dem leen sàkku ji xam-xam ci seenu ndaw waxambaane yi mu ne leen su ngeen ragalee gàcceeg ëllëg gàcceeg àdduna ak alaaxira na ngeen yittewoo xam-xam na ngeen jiital xam laataa ngeen di jëf yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal muy loo xamante ni kon lu mat a téye la daan na nag na ngeen ci góorgóorlu ci ñaar yooyu xam ak jëfe xam-xam waaye nag boole koog lépp luy yëwanal seeni jikko seen jikko fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli aafatin wa fi tanqiya kon di su sàkku xam-xam ngir ay diplôme rek ngir lijaasa rek ngir wut turu àdduna rek waaye dañ koy sàkku ngir yàlla waaye sàkku yi ngir gën a yëwanal suñu jikko ak suñu nekkeen ci kaw suuf loolu mooy lu aju ci feddali njariñul xam-xam ak soññeti ci ñu sàkku ko mu daal di toftale xam-xam yi bañ ñoo bàyyi nii rek ñu mel ne ay lëkk yu nekk ci biirub lay waaye mu toftaleel ñu xam-xam yi ni ñu xam-xam yi moom ci gisiinam xam-xam yi gën a aajowoo yi ñu war a jiital ci sàkku gi mooy yii muy bëgg a tudd wa afdalul ulumi mutlaqan lada man alimu tawxiidu man lam yalida xam-xam bi ngeen war a jiital ci lépp lu ngeen di sàkku na doon xam-xamu tawxiid muy di yéwénal seen pas-pas ndax pas-pas bu sellut bu baaxut jëf mënta baax ci ngirum ci diine lislaam bu xam-xamu gëm yàlla jàllee xam-xamu dégg alquranul karim bu jàllee xam-xamu xadis muy wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy leeral alquran wa baadahu tafsiru wal xadiisu wa baadaha amman lahu taxdiisu bu yooyu jàllee ñett yooyu mu tudd muy xam-xamu gëm yàlla muy tawxiid xam-xamu dégg alquran tafsir xam-xamu wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam miy leeral alquran di xadis bu yooyu jàllee fiq na teg leen ci fiq muy xam-xam bi mën a tax lépp lu ngeen di jëf mën koo natt ci nattuwaayu xam-xam ñu xam ndax baax na wala baaxul muy fiq bu jàllee nag mboolem yeneen xam-xam yépp nga xam ne daanaka moom da koy tudd ay jumtukaay mën ngeen ko caa teg al fiqhu tumma baadahu al alaatu rumil jamia yatika silaatu mu ne nag toftale gii ma leen koy toftaleel ngir mu gën a leer rek la waaye bu ngeen dee sàkku na ngeen sàkku yépp na ngeen sàkku yépp bu leen sàkku bii di bàyyi bii ndax ñoom dañuy mottalante ci seen biir boo jàngee xam-xamu tawxiid bi yéenal sa pas-pas di ko sellal ci jàngoo luy tax nga dégg alquran luy tax nga xam wax yonente bi mi nga xam ne moom la yàlla yónni woon ci nit ñi jàngoo it li tax say jëf ngay man boo ci juumee mën koy jubbanti xam kañ lay wér kañ lay yàqu yooyu boo ko jàngut bu boobaay duutu am solo moo tax mu ne la rumil jamia na nga sàkku yépp yow taalibe bi yow mi koy déglu kon xam-xam yooyu ñu tudd xam-xamu diine dañ ko war a jàng yépp xam-xam yi muy tudd ay aalaat ay jumtukaay muy xam-xami àdduna bi yépp nag moo xam yi jëm ci làkkaalaama la moo xam yi jëm ci métier la moo xam yi jëm ci yeneen yépp nañ ko jàng ndax it dañ koy soxla kon noonu lañu toftalee
wàllu xam-xam yi ci gisinam moom. keneen ku am beneen gisin moom kooko moom la soxal waaye moom nii la gis ni nii la war a tëdde bu ñuy jàng xam-xam it la cay nekk jubluwaay ginnaaw biñ jiitalee yàlla ñeenti mbir la ci tudd taalibe murid bi buy jàng xam-xam buy sàkku xam-xam bu cay liggéey na ci bàyyi ñeenti xel ñeenti mbir fal taqsudu arbaatan lada ibtidaa taalluman li kay tafuuzu bil huda bi ci njëkk mu ne na ngeen bu ngeen dee jëm di wuti xam-xam na ngeen ci bàyyi xel ñeenti mbir bi ci njëkk mooy alxuruj min dalaali awwaluha alxuruj min dalaali na nga fas yéenee génn ci réer ba set ci wecc yow loolu moo lay tàqale yaag mala yi loolu moo leen di tàqale fexe moom ak réer bu ñu koy tudd bu la ci kenn tudd awwaluha alxuruj min dalaali wa thani nafru xalqi dil jalaali ñaareel ba nga fas yéene cee jëriñ bindeef yi muy lu yaatu lool nag lool du rek xam-xamu diine bi ngay mën a jiitee nit ñi di leen wàmmat ci seen wàllu dundinu diine waaye ba ci xam-xam yi jëm ci wàllu dundinu àdduna taalibu sëriñ bi jàng mbay wala mu jàng paj wala mu jàng beneen xeetu xam-xam boo xam ne askan bi da koo soxlawoo te ba mu koy jàng mu yéene ci jariñ aw askanam bu boobaa mi ngi ci ndigalul sëriñ bi mokki jàng diine ñëw di jiite di taxawu nit ñi seen i néew di leen tuddal seen i doom buñ juumee mu di leen gàggante ci wàllu diine ñoo ca yem képp ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci ndigalul sëriñ bi kon muy ñaar awwaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi dil jalaali ñetteel ba mooy al ixyaau lil ulumi nga fas yéene bokk ci ñuy dundal xam-xam te bañ koo dunde wala di ko nasaxal ñuy dundal xam-xam fa nga ko fekk na nga fexe ba ak yokkute am ca nga bokk te ña koy yokk loolu mooy al ixyaau lil ulumi loolu nag ñay jàng di jàng ñay jàngale di jàngale ñay gëstu di gëstu ñoom ñëpp buñ leen boole ñu ngi dundal xam-xam ña dégg benn làkk di toxal xam-xam bi di ko yóbbu ci yeneen làkk ngir ña ca joti wutoon mën caa jot ñoo nit ña nga bokk ci ñuy dundal xam-xam kon ci waxeenu jamono daal mooy li ñuy wax al baxsul ilmi mooy gëstu ndax xam-xam it faaw mu dund bu dundul rek day daal di taxaw kon yow taaliba murid bi bul bokk ci ñi koy nasaxal bul bokk ci ñi koy fekk fa mu nekk nga bàyyi ko fa nekk ci àdduna ba jóge fa jóge amoo ci dara loo ci yokk du ci jàng du ci jàngale du ci gëstu du ci yaatal du ci tarjama maanaam toxal ko ci yeneen làkk du ci dara amoo ci benn taxawaay loolu moom taaliba murid bëru ko def mu ñetteel bi kon dundal xam-xam ñeenteel bi mooy nag loo xam nga jëfe ko bañ a jàppe xam-xam bagage booy yanu mu di la diisal ca doo ci jariñu wa rabiu la amalu bil maalumi kon xam bu doon amul sant mooy jëfe taalibe murid bi kon buy jàng ñeenti yii la ci war a bàyyi xel fas yéene génn ci réer ba fu ñuy tudd réer moom du ca bokk jariñ mbindeef yi ak fu ñu mën a nekk te bañ koo xool seeni melokaan ak luñ gëm ak luñ gëmut lépp lu mu leen mën a jariñ ci xam-xam mu jéem nañ caa jariñ bokk ci ñuy dundal xam-xam ci di ko yaatal di ko tasaare bokk ci ñi nga xam ne buñ xamee dañ koy jëfe ca bañ koo jëfandikoo ni ko ay titre ñu naan am na ndomb ak tànku sàngam ak yu mel noonu loolu taxut taaliba murid dafa war a weesu yooyu kon ñetteelu mbir moomu ci mooy jubluwaay yi loolu la ci sëriñ bi wax mu doon nag yu ama am solo yoo xamante ne nag ku nekk ci dëkk bi di yëngu ci wàllu njàng war nga ko bàyyi xel mooy ni kon saa bu ñuy taxawalati barabu jàngukaay war nañoo bàyyi xel aajooy nit ñi ak aajooy dëkk bi ci teg ay programme mu njàng ca bañ rek di tege nu la neexee di jàngale nu la neexee ak noo ko gisee noonu rek warut a demee noonu war nañu di dox ci lépp luy gën a yaatal xam-xam ak jëfe xam-xam ci yépp anam nag ci bépp anam loolu kon mooy li nga xamante ne moom la sëriñ bi santaane bu ñëwee nag ci jamono ji ñu toll yan xeetu njàng moo am ci Touba xam nga ne Touba bañ ko sancee ba léegi am na ay soppeeku yu baree bari yu fi xew Sëriñ Touba radiyallahu anhu dëkk bu mu mas a taxawal bu nekk bu mu mas a sanc bu nekk barabu jàngukaay dafay am waaye nag
kenn ku ne ñetti xeeti daara moo am ñetti xeeti daara la daa def ci barab bu mas a sanc bu nekk ndax yitte yi ña ko topp dafa wuute dafa am ñoo xam ne seeni yitte ak seen tolluwaay mi ngi toll ci jàng alquran ñooñu dañ leen di taxawal daaray alquran am ñeneen ñoo xamante ni noppi nañ ci alquran ji war a sàkku xam-xam ñooñu dañ leen di taxawal beneen xeetu daara muy daaray xam-xam am ñeneen ñoo xam ne xat-xatu àdduna ak seeni at ak tolluwaayu àdduna egg nañ ci foo xamante ne xëy na nekk ci daara di jàng xam-xam nii ak alquran xëy na dana xaw a jafe ñu wutal leen daara yi tarbiya di leen wommat di leen tàggat ci anam boo xamante ni xam-xam bi diine ji léegi dañ koy dund ci ay jikko waaye duñ leen ko tëralal nii rek waaye dañ koy dund nga xam ne lépp luñ wax wala ñu jëfe ko mu doon jëfe ku xam doon waxi ku xam noonu la dëkk bu mas a sanc noonu la daa demee Touba gi ba mu ko sancee ci barab bii ñu nekk moo nekkoon Touba fi la kër gu mag gi nekkoon genn kër rek la woon moom lañ daa wax Touba genn kër ab làkk xam naa xale yi ñu bari duñ ko xam am ngeer ak ay nangam ab làkk lañ ko daa def sàkket sax amutoon ay mbaaru ngeer ak ay yu mel noonu moo fi amoon ci anam bu simple loolu moo nekkoon Touba waaye teewutoon nag barabu jàngukaay yi defoon nañ ko fi ñi tolloon ci jàng alxuraan ñi ngi doon jàng alxuraan ñi toll ci jàng xam-xam ña ngi ko doon jàng ñi tolloon ci daara tarbiya ñi ngi doon tarbiya wi noonu la fi nekkee juróom-ñaari at yi mu fi nekk yëpp laata mu fiy jóge di dem Mbàkke Bari ci noonu nag Touba barabu jàngukaay yi fi gën a yàgg yi nga xam ne moom Touba da ko judduwaale mooy daaray alxuraan yi ak daaray xam-xam Touba da ko judduwaale moom daaray alxuraan kon ci yi fi gën a yàgg la daara alxuraan nag fu nekk nii ñu toll ci Touba ak dayoo bi mu am yaatu na lool ci biir dëkk bi waaye nag xar kanamam tamit soppeeku na ci diggante bi soppeeku na bu baax a baax loolu tax ñu fi fekk ñaari xeeti daara fii ci dëkk bi benn bi mën nañ ko tudde daaray cosaan mooy ñoo xamante ni seeni daara lañ yor waaye dañoo fas yéene nañ koy yore mooy na maam ya doon yore daara te seeni jamono mooy lan mooy ci wàllu jàng ak jàngale bi duñ ci fayu dañ ciy jiital yàlla duñ ci fayu amul fay daara joo xam ne du am fay xëy na xale bi bu amee lu mu joxe mooy joxe àllarba te nu mu ko mënee rek ak nu mu ko soobee la koy joxe muy daara joo xam ne lu ci ëpp tamit xale bi ciy jàng benn muy liggéeyal sëriñ bi ci toolam ñu ci ànd di ci dund wala boog muy sukkandiku ci boppam ci dundam mooy di dem di yalwaane muy daara joo xam ne tamit xeetu njàngin wi bàyyi wuñ ci xel xam-xam yu bees yi lay jàngal araf bu ne fañ ko war a génnee muy maxaarijul xuruf waaye dañ koy jàng nii ni ko maam yi ni ko ñu bari ci maam yi daa jànge xam-xamu tajwiid bi lay xamal naka nga war a jànge alxuraan ndax alxuraan bokkut ak yeneen bind yi yeneen téere yi dafa am nu ñu ko war a jànge ca xam-xam bi ñu koy jàngal mooy ilmu tajwiid daaray cosaan yi ñu ci bari joxuñ ko yitte kon dañuy jàng nii duñ tajwiid maxaarijul xuruf amu ci waaye it dañuy yittewoo tàggat nit ki ci bind ak ci lépp luy saxal ak mokkalam looloo tax ñu daa beqi waaye daara yi xam nañ ko beqi bind di bind ay bind ci àlliwoo te doo ko xool boo noppee tamit ci alxuraan yi nga bind kaamil ci sa loxo te doo ko xool ba noppi di jàng li ñuy wax ay boole ay tënk luñ lay jox yoo xam ne day tax barab yu nuroo ci biir alxuraan boo fay excès doo ko jaxase loolu la ñuy tudd ay boole yooyu yëpp daaray cosaan yi am na ci ñoo xam ne fu nekk nii moom lañu ci loolu la ñuy dox ñoom am beneen catégorie ci biir daaray alxuraan yi nag daan ne suñu jamono kat wuute na ak jamonoy maam ya ak jamonoy baay ya kon dana laaj ñu nit nag ni ñuy jëflanteeg daara ak ñun daara xaw a amul wuute topp suñu jamono daal di taxawal ay daara ñoom yoo xamante ni dañ nit léegi daaray internat la xale yi dañuy fay ndax ngir yàlla dàqante wut ak fay mooy jàpp ci liggéey bi muy benn ñaareel ba lépp luy yéwénal njàng mi ak liggéey bi ña fay liggéeyee ak seeni dundin dañ cay fexe ba mu gën a jëm kanam ci noonu daara yu bees yi ñuy tudde daara internat
ñu ci bari ci ñoom yëmatuñu rek ci jàng alxuraan kese alxuraan ji moom du fi jóg moo fi nekk ndax mooy cosaanul daara waaye dañ caa dolli yeneen xam-xam mooy ilmu tajwid boobu ma doon wax li lay xam-xam bi lay xamal naka ngay jàngee alxuraan fan nga sañ a taxaw foo sañ te taxaw ak yeneen yu dul yooyu xam-xam boobu dañ ko caa dolli ci wàllu xayma bi ñuy wax xisaab calcul am na ñoo xam ne wàllu informatique dugal nañ ko ci seeni daara mooy ordinateur yeeg internet ak ay nangam am na ci ñoo xam ne kàllaamay français dugal nañ ko ci waaye nag mokkaliin wi indi nañ ci soppet yu am solo mooy ni léegi xale bi njàngam baral moomu mu daa kii nga xam ne ku xam ku doonut donga ni moom wala nga jaaroon ci doo mën a xam li muy wax ndax araf yi du leer ci yow loolu dañ ko dindi ñoom fexe ba xale bi buy tudd alquran bi mu di ko tudd ci anam bu leer araf bu nekk mu génnee ko fa mu ko war a génne njàng moomu nag tax na njàngum Sénégal alxuraani Sénégal mën a bokk ci joŋante yi gën a kawe léegi ci àdduna bi yi ñuy def ay Dubaï yi ñuy def ay Malaisie yi ñuy def feneen ci yeneen réew yu mag yi gis nañ ci ay doomi Sénégal léegi yoo xam ne léegi ña ngi cay am ay ngañaay waaye daaray cosaan yi ñoom mënuñoo bokk ca yooya ndax ni ñuy jànge ak ni ñu yoree seen i donga mooy tax ñoom seeni xale mënuñoo bokk ca yooya léegi nag daaray internat yu bees yi moom fexe na daanaka mën nañoo wax ne daal fexe na ba génne njàngiinu Sénégal mu dem ci bitim réew ñu xam Sénégal ci wàllu njàngum alxuraan ñu am ay champion ci ay góor ak i jigéen waaye nag ñoom joxuñ yitte wàllu bind ak luy saxal alxuraan ji nii ñenn ñi sax ñu ngi ciy góorgóorlu ndax bu ñuy julli weeru koor wi rawatina dañuy teg programme boo xam ne xale yi dañuy naafile bu kii jiitee tey bu ëllëgee kii jiite ñenn ñi dañoo taxawal ay école ci seen biir daara yooyu boole ko ci programme bi ñu boole ci mooy xale bi mokkaloon day wéy di tariwaale alxuraan yooyu moom ñu ngi koy def waaye liñ sobantal mooy wàllu bind ndax xëy na dañoo jàpp ni jamono ji fi mu toll ci wàllu technologie bind nii xëy na solo si bind rafet bind solo si demeetut noonu ba tax ñoom ñu sobantal ko léegi moo tax ñoom duñ bind kaamil ñu ci bari ci ñoom amul bind kaamil daara internat yi amul beqi wàllu boole yi tamit duñ ci liggéey kon amutul bind kaamil ci ñoom ci ñu bari ci yu mel noonu kon ñaari xeeti daara yooyu am na yalwaan tamit amut ci ñoom ci wàllu yoreen yi tamit yoreeni daara yi tamit daara ji tamit lépp nekkul ci benn loxo dañu ko séddale kenn ku nekk lañ ko dénk mu saytu ko ci wàllu daaray alxuraan yi dundiinu xale yi tamit dañ leen di toggal ci biir daara gi yalwaan amatut du yalwaanu dund du yalwaan xaalis amatut xale bi ci biir daara bi lay nekk léppam fi la koy fekk barab bi ñuy jàngee tamit du doonate ay sàkkete ki mbaar ak suufus beñ soo xamante ne ay fel da caa am amatut dafay doon ay mbaar yoo xam dañ koy karele yii ñu def fi ay ventilo yii ñu def fi ay kii yu mel noonu wàllu kaaraangay xale yi tamit dañ cay góorgóorlu ñu ci bari ci ñoom fu mu nekk nii ñu ngi ciy góorgóorlu am na ci ñoo xam ne egg nañ ci foo xamante ni seen daara dañ faa def caméra de surveillance caméra boo xamante ni ñoom dañ koy booleeg seen i téléphone di ko synchroniser ak seen téléphone nga xam ni yow sa daara boo fi yënduwutoon tey dem Ndakaaru wala nga dem Tambacounda wala foo mën a dem ci sa téléphone da ngay xam lii xew ci daara ji xale buñ ko dóor buñ fa dóor nga xam ko ak yu mel noonu nga xam ne ngir gën a mën a bàyyi xel kaaraange xale yi ak seen wàllu wér-gi-yaram ak dundin yooyu yëpp am na ay soppeeku mooy ni kon léegi waajuru ndongo bi léegi mi ngi dugal loxoom ci wàllu njàngam doomam ci wàllu dundini doomam ndax bu doomam nekkoon ci këram léppam moom lay war kon bu nekkee feneen war na ko faa fekk ca la koy dundal ak lay jàppandala ña koy jàngal seenu dund looloo tax waajur yi léegi di fay weer am na ñoo xam ne 20 000 ñii 30 000 maanaam ñeenti junne juróom benn junne lu ne ci am daal ci biir dëkk bi muy lu am solo yëmatuñ ci loolu dañoo am ak ubbeeku di jëflanteeg ay projet yoo xam ne yii nguur gee ko moom yii du mbiri nguur gi waaye képp ku leen bëgg a dimbale ca dal seen xel ñu mën a ànd ak yow moo tax ñu gis ci biir dëkk bi am na projet bu ñuy wax PACEP mooy boobu nguur gi la am na fi ci biir dëkk bi am na projet bu ñuy wax PAMOD mooy yi yeesal daara yi ak yi leen di jàppale yooyu tamit am na ci biir dëkk bi ci ay daara ay alxuraan yoo xam ne ñu ngi jëflante ak moom fii ci biir dëkk bi waajuri ndongo yi tamit dañuy jàpp bu baax ci liggéey bi rawatina jamono yoo xamante ni daara ji dafa am xew-xew kon loolu ci gàttal mooy wàllu daara yi alxuraan yi
alxuraan nag daaray alxuraan nag bu fi nekkee ba léegi di dund ñu di ko tudd nañ delloo njukkal mag ñi kilifa yi jullitu Sénégal yépp ndax romb na ay rombuwaay yoo xamante ni mënoon na faa jaare far ba faaw waaye nag yàlla comme que nee na moom moo wàccee alxuraan te moo koy sàmm xam naa coobare yàlla moo ci dox waaye bunduxatal lu xel du daj ci bunduxatal daaray Sénégal daj nañ ko ci jamono bi nga xam ne tubaab bi mu ngi ci biir réew mi ci loolu rek duñ dugg ci détails yi ndax waxtu wi mayewu ko waaye tubaab boobu ñu tuddee Faidherbe lim fi def ci ay jéye ci ay nasaxal ci ay lakk ay daara tas rey dàq kenn xamul lu mu toll am na ñuy wax ni lu tolloog 4 fukki junniy daara lakk na ko yàq ko dàq tas 4 fukki junni 40 000 yooyu nag bi ci gën a fës nga xam ne moom ba léegi Sénégal taarixu Sénégal du ko fàtte mukk mooy daaray Pire nga xam ne dafa mujjoon nekk barabu jàngukaay bu rëy ci Afrique soowu jant nga xam ne Mali boo génnee Tombouctou boo ñëwee Sénégal Pire nga fiy dégg université de Pire Faidherbe bi moo dem lakk ko 1869 lakk la fa nekkoon ci ay kàggoo ki téere tas daara ji lim fi def ci ay yàqute kenn xamul nu mu toll tubaab bi kon buñ tuddee daara fu nekk nii ba léegi ñu koy tal daara di am nañ delloo njukkal mag ñi te sant leen bu baax a baax daara yi nag nu mu toll fii ci Sénégal fu nekk nii kenn mënu la ko wax ndax saytu bi dafa lekk ci ay loxoy ay jëmm nii rek kenn ku nekk sa daara kenn ku nekk na ngay yore sa daara ci 2017 kuréel gi nga xam ne moo lënkale daara alxuraan yi ci biir Touba doon na jéem a def ay gëstu ci xam lim bi nu mu toll ba jotoon cee dajale lu tolloo junni ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñeent muy 1424 daara ci biir Touba ci 2017 la woon boobaak léegi ëpp na juróomi at ci ginnaaw kon fu mu nekk nii ci 2022 ak soppeeku mën naa am ci yii ci yokkute ak wàññite ndax daara yu bees mën nañoo yokku waaye ay daara it mën nañoo tëj wala ñu tuxu dem ci yeneen dëkk moo tax lim bi fu mu nekk nii dañ koy wéttalikoo rek waaye mënuñoo wax ne mooy lim bu wér bi nekk ci ay daara fii ci biir Touba bu daara alquran yi jàllee beneen xeetu njàngeen bi fi am mooy majalis mooy tëralin njàngu tëralin nii moom it mu fi yàgg la Touba dafa judd rek indaale ko muy barab boo xam ne muy xeetu njàngale moo xam ne tamit yàgg na ci Sénégal lool moom daara alxuraan daanaka ñoo ànd ñoo ak lislaam ñoo duggandoo ci biir Sénégal ndax lislaam ci biir Sénégal duggewu fi ci xare waaye ci jëflante bu rafet la fi duggee lislaam nag dafa mënta tàqale koog daara moo tax daara ji jiitu ci lislaam ji njëkk ci lislaam makkatal mukarrama la woon mooy ba yónnente bi daal tëjoog ay benn saxaaba ca biir néeg ba ñuy dimbalante ci seen wàllu diine foofa la taal bu njëkk ba tàkke ba fii ñu toll ba fu diine mën a egg ci àddina te foofu la bàyyi ko majlis boobu nag mboolem kilifay diine yi yu Sénégal yi yépp ci xeetu njàng mi lañ génne booba école di toog ci bank ak def ab tableau yooyu amutoon waaye ci xeetu majlis bi tëral yooyu la woon kilifa diine bu ñu fiy tudd gu nekk di ko jox cër ci biir Sénégal ci foofu la génne mu doon njàng moo xamante ni nag moom majlis bi soreewut ak lool daara daal ndax xam-xamu diine ak kàllaamay arab moo not ci lañ fay jàngale xëy na jàngaleen wa rek moo xaw a wuute ak yu mel noonu ci it bu dee ci majlis bi jàng alxuraan léegi amatu fi tëral alxuraan bind bi nii amatu fi ndax loolu feneen lañ koy jàngee kon dañoo xaw a nuroo waaye daal tàggat nit yi diine moo ko tax a jóg mooy majlis bi ci cosaan ay français ak anglais yooyu yëpp daaw fi am yu mel noonu yooyu nag du Sénégal rek waaye yeneen réew yu mag yi yëpp di réew yu julli ci mag yëpp am nañ xeetu majalis yi Mauritanie ràññeeku na ci lool bu jàllee ñaari xeet jàngeen yooyu am na beneen boo xamante ni mooy li ñu tuddee école yii xew léegi am na ci ay façon yu am ci biir dëkk bi ci njëkk ci gën fee yàgg mooy li ñu tuddee école arabe mooy école Daaru Xuddoos yi école sëñ Mourtala yeeg ay yu mel noonu école arabe la ko waa dëkk bi di tudde waa réew mi sax ñoo koy tudde mooy ne lañ fay jàng lépp daanaka xam-xamu diine lay doon ci kàllaamay arabe lañ koy jaaree bi fi gën a yàgg ci Touba mooy école sëñ Cheikh Gaynde Fatma yi
ci année 50 yi 1957 56 côté yooyu. su ko defee biñ demee ba 1970 74 15 yooyu sëñ Mourtada Mbacke moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ubbi école al Azhar yi ñaar yooyu ñoo fi gën a yàgg ci li ñuy tuddee école arabe ginnaaw bi nag yu baree bari judd nañ fi nekk fii ci biir dëkk bi tasaaroo xeetu école arabe bii moom it ni ma ko waxee ci xam-xamu diine ak xam-xamu kàllaamay arabe la ëpp ci li muy sukkandikoo naam danañ jàngale wàllu science ak yenn xam-xam yi waaye ci arabe lañ koy jàngalee lu ci ëpp danañ jàngale tamit français ak anglais waaye waxtu yañ koy jagleel dafa bariwut dafa néew lool waaye nañ ko fay jàng nañuy jàngale it dafay wuuteeg na waa daara ak waa majalis di jàngalee ñoom dañuy teg ay banc def tableau ci kanam am jàngalekat bu yor ay craie daa amu fa xalima amu fa beqeeg boole yooyu amu fa su ko defee di nañuy jàngalee tamit ak nañuy xaymaa nañuy natte ñay jàng yooyu yëpp dafay wuute ak la am ca majalis beeg daara yi yooyu beneen xeetu daara la moom it lim bi fu mu nekk nii mën xamuñ nu mu toll ndax ci ay loxo rek la nekk amul benn kuréel buy saytu daara yi fu mu nekk nii niñ ko war a saytoo ci ay nit loxoy nit rek moo tax mënuñ laa wax fu mu nekk nii lim bi ñaata la waaye nag bari nañ fi lool beneen xeetu école bu fi am mooy li ñu tuddee al madrasa al français al classique mooy école tubaab bi fi tubaab bi indi mu ngi ci biir dëkk bi école tubaab boobu moom amu fi woon ci cosaan laataa tubaab bi di ñëw Sénégal amu fi woon daaray alxuraan moo fi amoon ak majalis ak ay yeneen xeet yooyu moo fi amoon waaye école tubaab bii amu fi woon tubaab bi nag bi ñu ñëwee gis waa Sénégal jullite Sénégal yi ni ñu jàppee daara ak ni ñu jàppee seen diine ni mu soree ci ñoom mu xam ne lii yar ab yar rek maanaam jaasi doole mënu koo dindi mu ne kon naa samp leneen lu ko nuru ci pegg bi te gën koo mel na lu ko gën a taaru samp ko mooy naa ko sampal naa ko wutal daal concurrent ku koy jonganteel moom daal di samp école ci pegg bi ndax li mu bëggoon jëlam koom moom mën nga koo jël ci doole waaye soppi xel moom mënoo koo def ci doole faawu xel moom moroomam xelam moo koy soppi loolu tax nag tubaab bi daal di gis ne kon moom it faawu mu taxawal fi ab école daal di fay taxawal école bi ñu fi njëkk taxawal ci Sénégal ci ndar la ko taxawale woon ci atum 1800 ak fukk ak juróom-ñaar muy 1817 école tubaab bi fi njëkk a taxaw ci Sénégal foofu la ko taxawale ca tàmbali bi tamit ay waa kër làbbe yi ñoo yoroon école boobu ngir solal ko mbubbum diine waaye loola dafa jur ci jullit ci Sénégal foñ école bi far benn yoon ñu gën koo nag far foñ ndax dañoo gis ne kon soppi diine ko tax a jóg tax jublu wuñ école tubaab boobu tubaab bi tamit nag ngir école am dund moo tax mu jël ay matuwaay yu baree bari yoo xam ne waxtu yu mayewut ñu taxaw ci waaye bokk na ci mooy yar bi ñu jëloon mooy lakk ay daara faagaagal teg ay tëralin ak yeneen yu metti yoo xamante ni waxtu wi du ko maye ngir daaraam moom dund école boobu nag am na fii ci kii ginnaaw bi nga xamante ne ca njëlbéen ga ay niti làbbe ñoo ko yoroon ci la ko fédère bi daal di soppee nag ci atum 1857 def ko mu nekk école laïque école boo xam ne léegi dañ cay dindee lépp luy diine école bi ca jamono yooyu ba ay jamono yu néew ci ginnaaw njàngum diine amutoon ci biir Sénégal école Sénégal yi arabe lañ ca dugaloon ca ci waxtu ak ci anam boo xamante ne moom it duñ dugg ci yenn détails yi fii waaye njàngum diine daal amu fa woon moo tax ña fa daa génne ci ay boroomi xam-xam ci ay cadre ñëpp dañuy aay lool ci doxeenu àdduna ci xam-xamu àdduna waaye duñ fer iji ci seen diine nga daa gis ay kilifa yoo xam ne dañuy jël jàngalekat alxuraan di ko woo seen kër di ko fay ñu di leen jàngal nu ñuy fere iji ak nu ñu mën a jàng alxuraan ca cadre la ci ñi ci yor réew mi lay doon loolu li ko waral mooy école boobu dafa mujj dindi seppi lépp luy diine ci am njàngaleem ba ña fa génne woon ñëpp xamuñ dara ci seen wàllu diine ci ay doomu jullit école boobu mu ngi biir Touba école boobu nag am nag soppeeku nag léegi ginnaaw bi dugal nañ ci njàngaleem diine dugal nañ ko ci waaye yàggut lool njàngaleem diine moomu tamit liñ ko jagleel ci ay waxtu bariwut
ñeenti waxtu lañ ko jagleel njàngaleem diine mi ak arab ni buñ ko boolee ci école boobu ñeenti waxtu la ñaari waxtu yi arab ak yenn xam-xamu yu jëm ci kàllaamay arab la ñaari waxtu yi ci des xam-xamu diine yi muy alquran ak fiq ak tawxid ak xadis ak siira yooyu lañ boole ci ñeenti waxtu nga gis ni kon bariwul ci it ci suuf la yem maanaam ba certificat la yem ba certificat nit ki boo xasee ba am certificat dem di wuti BFEM di wuti bac diggante boobu bépp nga xam ne ci lay gën a aajowoo taxawu ci wàllu diine amatul ci école Sénégal bii nga xam ne tubaab bi moo ko fi sampoon ba fii ñu toog di wax mooy école classique bi i'dadiyya bi mooy enseignement moyen secondaire bi amul diine arabe rek la am kon diine ji mi ngi yem ci suuf te ñaari waxtu lañ ko jagleel arabe bi mi ngi yem ci suuf arabe moom dem na ba bac waaye bu dee ci suuf ñaari waxtu moom it lañ ko fekkee loolu mooy école classique bi nga xam ne tubaab bi moo ko fi sampoon ci dundam fu mu ne fii la fi toll mu ngi biir Touba gi beneen bi ci des mooy ñuy tudde école franco arabe école franco arabe daanaka mooy caat mi mën nañ ko tudde caat mi moo gën a néew ay at ci école yi nga xam ne nguur gi samp na ko fi ca ak yi nekk Touba mooy caat mi moom ay fanweeri atam yooyu daanaka wala ñaar fukki at ak nangam yu tegal sax ndax 2002 la ko nguur ak Sénégal taxawal ca taxaw na ab diir door a am biir Touba kon moom bi mu amee Touba ak léegi yàggut lool waaye nag mu ràññee ko moom it xam nga lu mujj ñëw lu nekk day xool la moroomam manqué mu jéem koo fatt moo tax fii dañoo fab waxtu yi xaaj ko ci digg bi genn wàll bi ñu jagleel ko kàllaamay arab ak xam-xam yi ci aju rawatina wàllu diine geneen wàll gi ci des ñu jagleel ko xam-xam yi kàllaamay tubaab ak yeneen xam-xam yi aju ci wàllu science ak yeneen yu ñuy demee muy 50-50 dañ koo xaaj loolu la franco arabe bindoo su ko defee nag moom it mu doon école boo xamante ni am na gox yoo xam ne ci Sénégal moom lañ taamu la tax ñu indi ko fi sax xëy na waxtu du ko mayee ñu taxaw ci waaye am na daal ñoo xam ne loolu moom lañ taamu muy franco arabe bi mu am nag beneen xeetu école boo xam ne bëriwut lool Sénégal waaye mënoo ko dugal fenn ci mooy ay nit ñoo xam ne ñoom dañoo taxaw nii rek dajale ay mbir tudde ko programme daan ne dañuy waajal ay nit ngir ñu mën a def concours bac bi examen bac bi wala ngir ñu mën a def examen brevet bi waaye seen programme boo xoolee ay mandargaam mënoo ko dugal ci benn ci yi ma tudd fii ñooñu dañ koo jagleel ñi nga xam ne dañoo nekkoon jàngay ci njàngam daara meeg majalis bi ba seeni at xaw a sori ñu bëgg leen a gàttandu def xeetu programme boo xamante ne ay nit a ko tegal nii rek xale bi bu ñëwee nit ki bu ñëwee dafay jàng juróomi at juróom-benni at mën a dem bokki ca ñay defi bac ci bagu état bi su ko defee bu ko amee mën a continuer am njàngam loolu am na ci biir dëkk bi waaye boo xoolee mandarga yi mënoo ko dugal ci benn ci yi nguur gi amut école boobu biir Touba tamit bëriwu fi lool waaye am na fi ay benn yoo xam ne loolu la ñàkkul sax xëy na ñu toog fii am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci xeetu école boobu fii kon gis nga xeetu njàng mi fii ci biir Touba ni mu bindoo xar kanam bi mu am léegi nag yan façon moo fi am yan xar kanam yan mandarga moo ràññale njàngum Touba boo ko dendaleeg yeneen dëkk yi ci des ci biir Sénégal bi ci njëkk ci li may tudd mooy ne mboolem barabu jàngukaay yi nekk biir Touba yi yépp xëy na nga génne ci Daarul Maarif bii nekk ci biir jumaa ju mag ji boo ko ci génnee daanaka biir Touba gi njàng mi ci nekk yépp ci fi ma toll ci samay gëstu ay nit a ko moom waaye yoonu murid moomu ko ay nit ñoo ko taxawalal seen bopp moo xam école Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma lañ koy tudde wala école Sëñ Mourtala lañ koy tudde wala école Masamba nangam lañ koy tudde wala Mademba nangam waaye ay nit ñoo ko taxawalal seen bopp waaye amu ci benn boo xamante ni yoonu murid moo ko taxawalal ñu ne lii officiellement mooy école yoonu murid amu fi loolu mandarga mu njëkk la kon njàng mi fii ci loxo yi tasaaroo la nekk ñaareel ba mooy ni barabu jàngukaay yi nekk ci dëkk bi yu néew nga ciy génne mu doon yoo xamante ni dañ koo waajaloon fa mu nekk dañ koo waajaloon ngir école yi ci bari daanaka sax xaw na maa wax yi ci baree bari fa ñu nekk da leen a dab liggéeyuñ ko ngir école
dañ koo liggéeyoon ngir dëkkuwaay wala ñu liggéey ko ngir yaxantu wala ngir leneen ñu soppi ko def ko barabu jàngukaay ca barabu jàngukaay dafa war a am melokaanu boppam ñu war koo natt muy sàmmonte kaaraange yi ña fa nekk di fa jànge ak ña fay jàngalee ak seen wàllu wér-gi-yaram yu baree bari yooyu yëpp bàyyiwuñ ko ci xel ay kër yuñ soppi ay école moo ci bari lool boo gisee ñuy wax école mbedd léegi sax wàññeeku na waaye école mbedd école koñ bi la ñuy wax école mbedd loolu moo firi na lu ne mooy ne waajaluñ ko woon fa mu nekk waajaluñ école taxu ko woon a jóg lu néew lañ waajal fañ nekk école taxoon koo jóg waaye yu ci bari loolu amu fi woon kon école mbedd bi ñuy wax rek li muy tekki bari na lool ñetteelu màndarga mooy ni kenn ku nekk yoon wañ ca sóobu kenn ku nekk la ngay jàngale ak na nga koy jàngalee ñu ci bari ci ñoom sarti njàngaliin ak sarti yoreenu école dajewu fi ñu ci bari ci ñoom du mën a yëpp nag waaye yu ci bari ci ñoom li ñuy wax maayir ilmiya wa qanuniya amu fa nit daal mooy amu xiram wala mu mooy taxawal école am yore ko na ko xelam mayee rek waaye tàggatuñ ko ci loolu tàggatuñ ko ci ni ñuy jàngalee tàggatuñ ko ci ni ñuy yoreb école ñu ci bari ci ñoom te école moo ko hôpital ak ay marché yenn yu nekk dañoo am seen melokaanu bopp ak ni ñu leen war a bàyyee xel école yooyu yëpp nag ñu ci bari ci ñoom jëflante wu ñoo ñi yor wàllu njàngale mi ci biir Sénégal jëflante wu ñoo tamit kilifteefu yoonu murid maanaam ñoom ña ngi ca seen waar daal nekk ci seen bopp ñu ci bari ci ñoom ay benn ñooy jëflanteeg waa IEF ñu yor wàllu njàng mi ci biir dëkk bi waaye ñu ci bari ci ñoom yoonu murid bi xamuñ ci liñ nekk ba noppi boo demoon ñi yor wàllu njàng mi fii ci gox bi duñ xam école yi niñ toll duñ xam ñaataa fa nekk góor ña ñaata leen jigéen ñi ñaata leen nan lañ koy dundal liñ leen di jàngal naka lañ leen di natt yooyu yëpp xamuñ ci dara kon amuñu jokkoog ñu yor njàng mi ci biir réew mi amuñu jokkoog ñu yor kilifteefu biir dëkk bi loolu ci mandarga yi la loolu nag ñàkk jokkoo googu ñàkk kilifteef googu ci wàllu yoreenu école yi dafay jur ay jafe-jafe yi bokk na ci mooy boo bëggoon a xam école yi nuñ toll ci biir dëkk bi doo ko xam boo bëggoon a xam yan xeetu école yan xeetu programme kaaraange gi nu mu fa demee nangam ba ku fa génne looy man loo dul man yooyu yëpp amul duñ ko xam loolu li ñuy tudde daal ay ihsaiyaat ay statistiques yu fiable yu wér amuñ ko ci xale ya nuñ fa nekkee luñ leen di jàngal ci lan lañ leen di yar yooyu yëpp duñ ko xam ndax dañ koy saytu ba ca war beneen problème bi muy jur mooy ne école yooyu kenn du leen mën a dimbale kenn du leen mën a jàppale ndax bala ngaa jàppale nit da ngay xam ci li mu nekk lan la nguur bi ci mën a dugal loxoom ndax xamu leen yóonaluñ seenu liggéey ci it jëflante wu ñëw waa nguur kon nguur du leen mën a jàppale te balaa leen ak keneen mën a jàppale danañ xam faaw nga xam ci lim nekk lu mu doon kon dañuy daal di néew ay ndimbal néew ñu leen di jàppale ndax kenn xamut ci seeni mbir dara ñetteelu jafe-jafe bi yi nga xam ne yooyu da koy jur mooy ni ñañ fay tàggat mën nañoo xëy ci biir dëkk bi gis xeetu nit ñoo xam ne doo xam xeetu nit lan la ngay laaj fu ñu bàyyi ko fekk ci école yooyu lañ bàyyi ko ci wàllu dundin ci wàllu colin ci wàllu waxin ci wàllu pas-pas ci loolu yaakaar naa weer yii ñu weesu gis nañ ay yëngu-yëngu yu amoon ci biir réew mi mandarga yi ñàkk déggoo ci wàllu doxinu diina moo ko waral école yii ñuy bayal kenn yoru leen ku neex ubbi ku neex yore nu la neexe jàngale nu la neexe kenn contrôlé wu leen yooyu lay jur ñaar ñu bokk ndey ak baay di yewwoo ci benn kër bokkuñ ñu ñuy jullee bokkuñ lu ñu gëm bokkuñ ñu ñuy soloo bokkuñ ñu ñuy waxtaan bokkuñ ñu ñuy waxe te ñoo bokk benn dëkk waaye dañoo wuute barab bu ñuy jànge rek la te école yooyu kenn contrôlé wu leen loolu nag mooy jur li ñuy wax waa sufiyanke yeeg ñeneen ñi waa sufiyanke yeeg ay yeneen yoo xamante ne mënoon naa ñàkk ci dëkk bi ci buñ ko saytu woon anam bu baax
ñay jàng fiq maliki ña ngay jàng fiq maliki ñay jàng yeneen fiq ña ngay jàng yeneen fiq ñay jàng tasawuf ña ngi koy jàng ña ngay jàng leneen ña ngi koy jàng ginnaaw bi léegi da ngay gis ni Touba ay nit ñoo xamante ne duñ bokk xar kanam ca ne pour ca boota ca bokk fu ñuy yeewoo bokk ndey ak baay sax amaana léeg-léeg léegi nag yooyu waa dëkk bi ñoo war a xam seen responsabilité foofu. am na dëkk yoo xamante ni loolu moo leen taal ay dëkk ay réew yoo xamante ni loolu moo leen taal ñàkk contrôler seenum njàng ba mujj mu jural leen ay jafe-jafe ay xeex ay xare ay guerre civile di fa am ci seen biir xam nga ni ku mel ne ki Nelson Mandela buy wax ni yàqum réew jërut jël ngànnaay yàqal école ba rek farankulaayu xool leen kon ñàkk contrôler ay barabu jàngukaay yi mooy yaa ngi bàyyi dëkk bi mu dox ci yoon woo xamante ni fu muy mujj laa qadrallah mën naa bañ a doon liggéey yeneen mandarga yi am ci biir dëkk kon yooyu ay mandarga yoo xamante ne ak i conséquences yu mën a juddoo ci ñàkk a taxawu am njàng bàyyi ko ci loxo yu ne rek léegi nag fan la jëm fan la lan lañ ci mën a séentu ci ëllëg muy tomb bu mujj bi dafay am wàll boo xam ne boo ko fa xoolee da ngay tiit am wàll boo xam ne boo ko fa xoolee sa xel mën naa dal boo xoolee ni bis bu set fu nekk nii ay téeméeri xale ñooy njëkkalante oto yeeg sareet yi di génn dëkk bi mel ni Màggalu Tuubaa moo xew ci beneen dëkk bu ñuy wax beneen ngir jàng di yendu àll bu ngoonee ñu ñëwaat fanaan si waat ci dëkk bi xamoo lu ñu yendoo foofa loolu boo ko xoolee da ngay tiit ndax yarit nag buñ koy wax takkoo moo tax ay école am ci biir dëkk bi ñuy jàng di ñibbisi ci seen kër dafa gënoon a wóor ñuy xëy di njëkkalante oto yeeg sareet yi di génn biti dëkk bi yendu fa doo xam lu ñuy jàngeeg lu ñu leen yoreeg lu ñu leen yore foofa bu ngoonee ñu fanaan si waat loolu xale bu ko def ay at melokaan woo ci gis bu mu la bett bu dee ci wàll googu boo ko xoolee sa yaram day daw da ngay tiit boo xoolee ni dëkk bi ci ay jàngat yoo xamante ni waa inspection bu Mbàkke gi ñoo ko defoon 2012 boobaag léegi fukki at yi mat na ñu ne woon ci biir dëkk bi am na 345 000 maanaam ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci ay junniy xale yoo xam ne dañoo toll ci jàng te amuñ fu ñu jàngee ci biir dëkk bi boobaag léegi fukki at la de kon léegi lim bi mën naa soppeeku amuñ fu ñu jàngee ñu ne buñ leen waroon a jàngal ci jàngat boobu ñu defoon danañ aajowoo ñetti téeméeri école ak ñeent fukk ak juróom ci biir dëkk bi école bu nekk dana yor junniy xale ci loolu lépp dara amu ci kon fu nekk nii lim bi tambambalu ci biir dëkk bi ci ay xale yoo xam ne jànguñ wala fa ñuy jànge kenn contrôlé wu ko kenn xamut nu mu toll ci biir dëkk bi ci wàllu googu boo ko xoolee sa yaram day daw te da ngay tiit ci ëllëgu dëkk bi boo xoolee ci ni dëkk bi wàllu njàng mi tëraluñ ko ci benn programme li ñuy wax siyaasa tarbawiya benn programme mu njàng bu leer buñ tëral kilifteef bu mag gi saytu ko ak ñi ko ciy jàppale amu fi loolu boo ko xoolee da ngay tiit ci wàllu njàng mi njàng mu nekk ci loxo rek kenn ku ne na nga ko yëge ak na nga ko bëggee rek ñuy demee boo xoolee ci wàllu boobu da ngay tiit waaye nag am na wàll yoo xam ne boo ko ci xoolee sa xel da mën naa dal nga mën a am yaakaar bi ci njëkk moo ne da ngay gis ne ndaw ñi léegi jubu nañ wuti nañ xam-xam bëgg-bëgg bi mu ngi fi loolu dal na xel lool bëgg-bëgg boobu sax moo tax suba gu jot nga gis leen ñu génn dëkk bi ñoom ñëpp mel na kuy màggale loolu dal na xel ndax ndaw bu xelam jëmee ci njàng rek boo ko dundee tuuti rek mu baax bëgg-bëgg bi kon mi ngi fi loolu xëy na mën naa dal xel beneen bi ci des ñun daara nga xam ne moom la coow gën a topp ci dëkk bi mel na ni ñi ko yor seen yëg-yëg ci ni daara dafa war a soppi aw doxin ak toogeen dafa mel na gën naa yokk yëg-yëg boobu ba tax na ñu bari ci ñoom léegi ñu ngi góorgóorlu ci li gën a defaraat dund bi ci biir daara yi gën a defaraat njàng mi ci biir daara yi gën a defaraat ni ñu taxawoo waa daara ba tax da ngay gis ñuy jëflanteeg ay kuréel ci ngir ñuy tàggat
jàngalekatu alxuraan yi ak waa daara yi kuréel yooyu bokk na ci Touba ci kanam mu ngi ciy def liggéey bu am solo ci wàllu tàggat ak ci wàllu tabax ay mbaari jàngukaay ci daara yi ak di fa yóbbu ndox ak yeneen ak yeneen ci anam boobu boo ko xoolee gis ni taalibe yi ñu ngi dugal ci alal ji ñuy dugal ci kuréel googu ñu ngi jàppale ci wàllu njàng mi ci anam boobu dañ ci am xel mu dal waaye it am na beneen anam boo ko ci xoolee da nga gën a dund yaakaar sa xel dana gën a dal mooy am na ay coona ak jéego yu jot sàq jéeg fii ci biir dëkk bi bokk na ci mooy jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne sëñ Mamor taxawal na ko mu ngi def liggéeyam te ci ay bis yi weesu rek nit njëkk a amee seen licence seen lijaasa génn nañ ci ay bis yi weesu loolu boo ko xoolee sa xel day gën a dal te mel na ne teg naw xeer ngir gën koo yaatal te loolu ci biir dëkk bi ñu nekk la loolu dafay dal xel waaye boo xoolee it projet yu mag yu jëm ci wàllu njàng mi yi am ci biir dëkk bi mën naa dundal yaakaar ci nit ki muy lycée bu mag bi nga xamante ne waa Daaru Xudoos yi ñu ngi koy tabax bu sottee ci jàmm ak salaam mën naa lijjanti lu bari ci ñoo xamante ne continuer seenum njàng defe woon na leen ba bag ci biir dëkk bi ba tax ñu daa ko jéggaane feneen ñooñu mën nañoo des ci biir dëkk bi loolu dana jur yaakaar waaye nag yaakaar ji gën a rëy mooy projet bu mag bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom it taxawal na ko boo ko xoolee mën naa jur yaakaar muy projet boo xamante ne moom it bu rëy rëy la léegi yaakaar naa ni ñu ko xamul tamit dégg moom daf la ko gën ngaa néew projet boo xam ne la koy taxawal ci ay tabax ak équipement fanweeri milliards ak juróom-ñaar gën ngaa néew ca loolu ñu tudd la koy yor moo ko ëpp bis bu sotti woon lu rëyee noonu nga xam ne du rek benn université ni ñu koy waxee ndax ñi xamut ñoo wax université waaye moo gën a yaatu université njàng la mu wuute xam-xam yu wuute ci kàllaama yu wuute waaye nag ñu lënkale ko njàngaleem Sëriñ Tuubaa lënkale ko fiqhul maliki yi fiq bi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa dénkoon lënkale ko pas-pasu jamaatu ahli sunna wal jamaa lënkale ko aqida al ashariya nga xam ne bu boobaa bu sottee léegi wuute yi ñu am ci colin wuute yi ñu am ci melokaanu kaw bitti gi nii wuute yi ñu am ci waxiin wuute yi ñu am ci julleen jaamu ni yàlla yooyu yëpp du ma ne dana dañ waaye dana wàññeeku bu baax a baax su ko defee doomu Sénégal doomu waa Touba yi doomu Sénégal yi dañuy gën a mën a méngoo mooy xar kanamu génn bi dana gën a nuroo li ñu tudde profil de sortie dana gën a méngoo dëkk bi nga xam ne dëkku diine la projet boobu nag yaakaar boobu ak rëyaay boobu ak soppeek yi ñu ciy séentu ngir mu ànd ci sama xalaat bu gàtt faaw dana am mbir ñu ci war a bàyyi xel ci sama xalaat bu gàtt am na yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel bi ci njëkk mooy ni waa Sénégal gépp dañ ko war a def muy seen moomeel projet Sëriñ Mountakha bi waa Sénégal gépp dañ ko war a def muy seen moomeel daa tolloog ni barabu jàngukaay buñ koy def faaw mu am barab buñ ko def rek waaye loolu firiwut ni waa dëkk ba rek ñoo cay jàng waa réew mépp ñoo ciy jàng ba ci waa bitim réew sax mën nañu jóge ñëw di fi jàng ci yeneen xam-xam yi ndax dégg naa ci yoo aju ci wàllu métier ak ci aju ci wàllu médecine yoo xamante ni bëriwut ci Afrique sowu jant te ñun dénk liggéey boobu ñoo ko ci wax ni naa nañ buñ noppee mën naa am nga gis ñu jóge ci réew yu dëkkandoo yi ñëw di ko jàng si fii ndax yaakaar naa ni benn la fi am yaakaar naa xaw ma Dakar ak xaw ma fan xaw ma Bamako lañ wax xaw ma yu mel noonu kon nga gis ni kon xar kanamu dëkk bi dana soppeeku lool bu boobaa kon Sénégal yépp ñoo ko war a def seen moomeel rawatina julliti Sénégal yi ak waa ak taalibe Sëriñ Tuubaa yi faaw kenn ku nekk def ko muy sa moomeel ca bañ a jàpp ni yëf diw sàngam la ak yëf waa kër diw sàngam loolu moom charte bu ci mënta ñàkk la bu koy kenn ku ne defee sa moomeel kenn ku ne la cay sa kattan nga def ko ci yaakaar naa ni mën naa indi njariñ lu bare ñaareel ci sama xalaat bu gàtt mooy faaw nag ñu yor ko ñu téye ko téye ñu xam-xam te bañ koo téye ñu daanukat école barabu xam-xam la barabu jàngukaay la du barabu siyaarukaay
faaw ñu téye ko téyeelu xam-xam bu dëppook aw yoon fi àdduna bi toll su dul loolu waa àdduna dañuy dem bàyyi ñu fi te diplôme boo fi amee waa àdduna duñ ko nangu te ku nekk ci àdduna di yor lu waa àdduna nanguwut ñàkkoon ngaa yor sax ay gën kon il faut que ñu teg ko ci xam-xam téye ko téyeelu ñu dëppook yoon te bañ ca dugal ay maslaa yi ak yenn yaama neexee yi kenn xam loolu moom mënu cee ñàkk jëflante cee nag ñu yor wàllu njàng mooy kilifteefu réew mi faaw ñu jëflante cee ñoom ndax naal bi dafa rëy te ñoo yor wàllu njàng mbir mu nekk dañ koy dénk ña ko xam buñ ko defut day tege ci yeneen loxo yoo xamante ni leneen a tax ñu dénk leen ko su ko defee mbir mu sooxe lu ca demoon ci alal lu ca demoon ci yéene lu ca demoon ci kii dafay mujj nax saay kon loolu moom mënut a ñàkk te mel na ni sax kilifa yi ñu ngi ci seq ay jéego fu nekk ni am na jéego yu bari yu ci am ñetteelu mbir mi mooy ni liñ ciy jàngale faaw ñu bàyyi ci xel melokaanu dëkk bi dëkku diine la lépp luñ fiy naal lépp luñ fiy def faaw mu am cuubu diine mënut a ñàkk ku bëgg leneen lu dul diine nga jàngi ko feneen fii dëkku diine la lépp luñ fi def dañ koy cuubu diine ñi diine ñor ñu jàng si ko fi loolu firiwut ni xam-xamu diine rek lañ fiy jàngale xam-xam yépp lañ fiy jàngale waaye comme que sëriñ bi dafa dénkoon waa ñi topp ci ginnaawam ni xam-xam bu ngeen di sàkk lu ngeen di jëfee na ngeen ci jiital yàlla kon bépp naal buñ fi def yàlla lañ ciy jiital kon liñ fiy jàngale nañ ci bàyyi xel melokaanu dëkk bi spécificité dëkk bi xusuusiyaam li taxul sëriñ bi sant ko ñu bàyyi waale ci xel tamit aajooy waa dëkk bi ngir buñ ba ëllëgee buñ ci génnee ñu mën a amal njariñ seenu askan amal ko seenu dëkk amal ko seenu réew amal ko àdduna bi ñeenteel bi ci moom lay mujjee mooy ni ku wax barabu jàngukaay bu nekk koppar mënu caa ñàkk faaw ñu wutal ko lu ñuy tudde source de financement maanaam lu koy financé lu sax lu dul aju ci jëmm ca def ko mu wuute lool nag bañ a doon rek benn wutuwaay def ko ay wutuwaay yu bari bu jaree ci société yu mag yi ñu jënd ci ay action bénéfice bu mu am ñu am ci suñu wàll ñu dem ci wàllu njàng mi bu jaree ñuy tabax ay centres commerciaux ay bâtiment di ko loué ci biir dëkk bi ak feneen fu dul ci biir dëkk bi lu ci juddoo ñu def ko ci biir njàng mi bu jaree ñu wut ay station d'essence parce que suñu réew bu ñu ci yàlla bàyyee jàmm léegi tey pétrole bi ñëw ak gaz bi bu jaree ñu dugal foofu xaalis muy jur bénéfice bi di dellu si kii ñu def ko bu jaree ñu def li ñuy wax waqf di tabax di def ci yoonu yàlla nga xam ne kenn duutu ko doon kenn duutu ko jaay kenn duutu ko leble kenn duutu ko maye lu fa juddoo ñu def ko ci njàng mi bu jaree ñu def yooyu yëpp ak yeneen yu dul yooyu waaye financement bi koppar yi buñ ko tëral ci ay addiya ak jëmm loolu sama xalaat bu gàtt la boo xam ne buñ bëggee mu amul mujj faaw ñu def ko ci mooy li ñu wax tawfiir mawaarid maaliya zaatiya mutanawwi'a wa mustadaama bu dul loolu dañuy sànq suñu xaalis rek ndax la koy tabax indi ci ay jumtukaay moo gën a néew la ko war a yor ndax dafa war a dund ba fi soob yàlla kon nag ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon projet bii la koy yor moo ëpp li koy tabax loolu na ko kenn ku ne def ci boppam ñu teel a dox jëm foofu bu ci maslaa duggee ak maslaa yii ñu xam ci Sénégal moo ni kili moom say ba ñu lem ko sànni ci poubelle yàlla tere loolu moom foofu lay mujj kon yaakaar naa ne li ñu tëraloon ci waxtu yu jeex na dañuy wax rek ni kon njàng mi ci Touba ni ko sëriñ bi bëggee woon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ba tax sëriñ Mbacke Bousso doon wax ni ñetti mébét la fi bàyyi woon yoo xam ne ci dundam jotutoon a ànd tam bokkoon ci muy barabu jàngukaay bu rëy fii ci Touba loolu ba léegi des na ay jéego yu ñu war a seqi ay jéego yu am solo yu ñu war a seqi ngir ñu sottal ko te loolu nag taalibe yépp ñoo ci war a bokk kenn ku nekk kentu laay kàttanam ki am alal def ci alalam ki am kàttan def ci kàttanam ki am dooleem def ci dooleem waaye lépp nag ñu boole ko tënku ci benn kàddu muy kàddu kilifteef bu mag bi loolu bu ñu ko defee yaakaar naa yàlla mën nañoo dimbale li ñu bëgg lépp ci njàng mi mën a sotti maa ngi jégalu bu baax a baax li ñuy doxoon ci waxtu xaw nañ cee jéggi ay simili wasalaamaaleykum wa rahmatullah
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu sëriñ Cheikh Mbacké Niang ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne andil nga ñu ko tey jii te mu jëm ci xam-xam waaye rawatina xam-xam fii ci Touba dëkku Cheikh Ahmadul Khadim fan lañ ci toll ak fan lañ ci war a jëm muy waxtaan wu am solo boo xam ne yaakaar naa ñi ko doon teewlu seetlu nañ niñ ko doon digloo yitte ji nga xamante ne jox nañ ko xam naa ci tënk bu gàtt rek li nga xam ne moom la ñu suñu seex andil tàmbalee na ko ci andil ñu benn laytaay boo xam ne dafa doon wax rek ci xam-xam ni mu doone loo xamante ne nii mënta ñàkk ci aw xeet wu ne wala ci doomu aadama yu ne fu ñu mën a nekk ci àdduna bu ñu bëggee jëm kanam faaw ñu jiital xam-xam faaw ñu jàng rek mooy li nga xamante ne nii mooy tax aw xeet jëm kanam te loolu yaakaar naa àdduna wan nañu ko xeet yi nga xamante ni nii dañoo jox yitte jàng ak xam-xam ñoom ñoo nekk ci kanam waaye xeet yi nga xamante ni dañ ko desal ginnaaw ba léegi nii ñoo nekk ci ginnaaw ci foofu it mu daal di dugg teel a leeral ne xam-xam moom fañ koy defee mooy daara ci daara rek lañ ko mën a defee daara ñun wala loolu la ñuy wax wala école bu dee ci ñeneen ñi mu xam la ne daara jooju nag ak école boobu fañ koy tabax dafa war a bàyyi xel bu baax a baax nit ña fa nekk dafa war a bàyyi xel bu baax a baax seen nekkin seen identité seen culture nañu mel ñu tabax daara yooyu ak école yooyu mu dëppoo ak ñoom ak seeni aajo yi ñu soxla ci seen adduna maanaam luy tax lu leen di may ñu sàmm seen bopp maanaam luy tax gëm-gëm ya fa nekk xam-xam ya fa nekk culture ya fa nekk ñu mën koo sàmm ba du sànq ba génération yi buy dem bàyyil ko ba ca des waaye nit ña fa nekk itam la ñu soxla ngir mën a dund ci àdduna daara jooju war na ko bàyyi xel maanaam wàllu man-man daara yi war naa bàyyi xel bu baax kuy jàngale ubbi daara wala nga ubbi école ña ngay jàngal nga fexe ba jàngal leen loo xamante ni buñ ci noppee danañ sàmm seen bopp boobu wàllum diine ak culture day daal di dugg waaye danañ mën a saytu seen àdduna loolu muy lu am solo ginnaaw bi ñëwal nañu ci ban dayo la xam-xam am ci biir yoonu murit ak bu ñuy sàkku xam-xam ci biir yoonu murit lan moo tax ñu di ko sàkku loolu yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ Serigne Touba dayo bi nga xamante ne nii jox na ko xam-xam li nga xam ne noonu lañ ko xamee ci àdduna bi fu ne ñëpp xam nañ ne xam-xam moo jiitu ba tax na réew moo dem ca constitution ba sax dañ cay bind ne jàng ak jàngale maanaam nit ñi population bi kenn ku ne état bi moo la amel nga jàng loolu dëkk yëpp a koy def waaye boo ñëwee fii ci Serigne Touba itam nga xam ne moom ci dafa ñëwoon ngir beesal diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam te l'islam mi nga xam ne mooy suñu diine di diine joo xamante ni moom itam lépp ci xam-xam la tegu ndax alquran mi nga xam ne moo taawu l'islam la ca njëkk wàcc jàngale la digle te mooy iqra bismi rabbika allazi xalaq kon du woon nekk kii maan benn yoon bu ñëwee fekk Serigne Touba mu jiital xam-xam ci ab liggéeyam nga xamante ni wax na ne maanaam lépp lu muy def rek ci xam-xam la koy jaarale jox ko yitte joo xamante ne nii kiimaan la waaye nag yemu ca mu teel a joxañ ne bi mu ñaan boromam ni bëgg dëkk bi mel ko bi mu cay wax ca njëlbeenu xasida googu bi Matlabul Fawzayni gis nga def caa teel a jëm ci li nga xamante ne ni mooy xam-xam mooy fi mu wax ne wa jarrani fihi ilal ulumi bi mu sant boromam ci yim gàllankoor yim ko teggil andi ko bërëb boo xamante ne ni may na ko mu jëm ci xam-xam mooy wa jarrani fihi ilal ulumi wal fawzi bil amali bil ma'lumi ci kaw loolu kon Sëriñ Tuubaa daal di teel a leeral li ko tax a jug moom bi mu sancee Tuubaa ñaan boromam mu nekk dëkk boo xamante ne ni dëkkub xam-xam lay doon ba faaw foofu Sëriñ Seex taxaw na ci ñaari yu am solo ci bayit yi mu tudd fi ne wa jarrani fii ilal ulum nga xam ne jàmm la ko def xam-xam yi te boobu ni mu ko waxee Tuubaa muy fii ñu nekk ni tey ji boobu génn kër dong la Sëriñ Tuubaa di wax al ulum xam-xam yépp kon booba teel naa joxeñ ne moom ci xam-xam la teg mbiram ak la mu wax ne adamu ko an tajalahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa muy lënkale ak xam-xam ak yeneen wàll yi nga xam ne yëpp doomu aadama mënu koo ñàkk ak li mu wax ne waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi wa maskana al-irshadi wa ta'dimi wa maskana taswib wa tafhimi muy ay bëyit yoo xam ne boo ko doon saraatay ci wàllu yu wuute lay dugg ci xam-xam ni ko sëñ Seex waxee mooy ci ki toll ko ci jàng ak ki ko war a jàngal war koo orienté tey ji muy dem ci li àdduna indi tey muy ay inspection defar ay institution yoo xamante ni ci daara ci jàngale jëm ca nan lañ koy saytoo nan lañ koy tasawuree nu mu war a mel tërëliin ya ba nuñ koy appliqué wàcce ko ci terrain bi àggale ko ci nit ñi yëpp Sëriñ Tuubaa junj na ko ci bayit yooyu
pour teel a wane rek moom xam-xam ban dayo la ko jox ba wax ne moo tax mu sañ ci dëkk bii di Touba ndax li mu bëgg ci nit ñi muy xam seen diine xam yàlla xam nan la ñuy saytoo àdduna ci foofu rek lañ ko mën a jaarale tax mu génne li ñuy wax iznun am ndigal loo xam ne ñëpp la ko boole képp kuy julli dooy képp kuy doomu aadama ku bëgg a jariñu rek mu digal leen fa daal di wax fa saarifa lil ilmi ajmaina li wajhi zil jalali xaasidina waaye daal di jagleel nag ñi nga xam ne ñoo gën a yell ci sàkku xam-xam te mooy ndaw ñi ak waxambaane yi ñoom ñëpp kenn ko ne mu wax ak yow yaa ayyuha sibyaan wax ak ñoom laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu wax ak waxambaane yi yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal waaye ñu jël ba mu leen woowee ci ñu jàng ba noppi itam mu wax leen lan lañ war a jàng liñ war a jàng ci tënk mooy bépp xam-xam bu am njariñ waaye Sëriñ Tuubaa jiital ci xam-xamu diine xam-xam yi am njariñ yëpp sëñ bi ba mu waxee dañu war a jàng ba mu waxee ne ba mu noppee daf ñoo wax xam-xam yi war a jiitu wax ne wa afdalul ulumi yaa sawil xuquul ilmun muqarribun liman minhum nuqul xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xam bu lay tax jege sa borom subhanahu wa taala mel na dañ ko laaj yan mu ne la kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi lu mel ni xam-xam yi nga xam ne ñoo ŋànk diine te mooy xam-xamu tawxiid bi ñuy jàngal nan la ñu gëmee yàlla ak yi ñu war a gëm yëpp ci yan anam lañ koy gëmee ndax mu ci gëm gu wér gu dëppoog ni yàlla bëgg ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale waaye suñuy jëf yi nga xam ne moo bi ñu nekkee ci àdduna dañuy jëf ay ibadaat ay muamalaat yëpp te fiq moo ñu koy jàngal mënuñu koo ñàkk jàng waaye xam-xam bi nga xam ne mooy tax loolu lépp ànd ak sell te mooy tasawuf mu ne yooyu yi na ngeen ko jiital waaye nag waxuma yooyu donc bépp xam-xam bu am njariñ ci yi ñu war a sàkk la bokk mu tënkee ko wa kullu ilmin bi manaafi'a yafi ci benn xabdu bayit rek mu indi la ci bépp xam-xam bu am njariñ rek xam-xam bu ñu war a jàng la moo xam ci langue la jëm moo xam ci technologie la jëm ci mbooleem formation yi nga xamante ne doomu aadama mënu koo ñàkk kon loolu rek dana doy ñu wax ko ci dayo bi nga xamante ni Serigne Touba wala xam-xam am na ko ci biir yoonu murit yoonu xam-xam la xam-xam dañ ko war a jox gëdd ma jiital ko ci lépp bu ñu ko defee danañu dox bu gaaw bi Serigne Touba doon dox waaye saa boo xamante ne war nañ ginnaaw loolu da ngay gis ne dañuy def li ñuy wax taxasur muy dañuy dox di daanu di dox di daanu xam naa waxtu wi du doy ngir ñu jaar ci yëpp waaye naka noonu la daal di ñëw bi Serigne Touba waxeen joxeen solo soosu xam-xam waaye nag lu tax ñu di ko sàkk mu leeral ca ay ahdaaf yu am solo yoo xam ne moom itam wares na ko bàyyi xel te yooyu mooy yi indi ci maxaalifun niiraan dama alxuruj min ad-dalaal nit dafa war a jàng ginnaaw ba ñu ci jubloo jëm yàlla suñu borom mooy génn ci ak réer ndax ak réer wala iyaasu billaahi taala mooy noonu doomu aadama nit ki li fekk mu ngi réer rek du mën a jariñ boppam du mën a jariñ kenn waaye bu génnee ci ak réer rek amal njariñ boppam amal ko moroomi wala sax àddina ji muy dund yëpp waaye ba ca topp mooy man cee jariñ doomu aadama yi li tax ñooy sàkku xam-xam waruñoo sàkku xam-xam rek yem ca jëfandikoo ko yow sa bopp wala sax nga toog noonu rek waaye da nga cee war a jariñ doomu aadama yi loolu nag mu junj xam-xam yi nga xam ne yépp doomu aadama daf koy soxla kon ñun waroon nañoo jiitu ci xam-xam yooyu fexe ba xam lu nga xamante ne ni du yem rek ci njariñal diine kase waaye day jëm tamit ci njariñ yi nga xam ne mooy tax doomu aadama yi mën a saytu adduna mën koo maîtriser ba lépp li nga xam ne soxla nañ ko fi te mënuñu koo ñàkk ngir suñu dund ñoŋ ñu mën koo am waaye itam ñu bokk na ca lañ ca war a jublu itam moo di maanaam dundal xam-xam mooy fexe ba xam-xam di yokk di jëm kanam te du deltu ginnaaw waaye nag li ñu xam ñu di ko jëfe ndax loolu mooy tax société bi di soppeeku di jóge ci xaala boo xam ne baaxut di jëm ci xaala bu gën a baax di jóge ci situation bu baaxut dem ci bi gën a baax waaye bu fekkee ñu jàng buñ jàngee ba noppi itam lañ jàng war koo jëfee tax war a tax mu soppi société bi ñoom dañu ñëwaat fekk si waat société bi ànd ak ñoom di waa société bi di li nekk ci waaqi bi ci réalité bi ci la ñuy dund ba tey du tax xam-xam mel nam weramel xam naa waxtu wi mi ngi dem ginnaaw bi nag la ñëwal ñun ci lu taxoon a jóg waxtaan wi dëgg-dëgg mooy anami jàngaleen yi nekk Touba mu tàmbalee ko ca cosaan la daaray alquran yi ak nam meloon yu njëkk nam meloon nga xamante ne nii dañuy jàng alquran ci anam yoo xamante ni anam yoo xam ne xawoon naa doy waar waaye mu dox ba amul soppeeku fi mu ne nii mu amug yokk bu baax a baax donte la yu njëkk it amoon na njariñ yu bëri ca nekk mu amug yokk ci soppi gu bëri goo xam ne soppi nañ ko ci jàngin wi ci gën koo améliorer mu gën a rafet ñu koy jàng-njàngam xam ne njàngum tajwid la boo xam ne tey jii may na Sénégal muy concourir ci niveau international di xëccoo ak réew yu nga xam ne ñoo ko ëpp ginnaaw waaye muy dem ak ñoom léeg-léeg sax mu jiitu leen bu baax a baax yooyu yëpp soppeeku yi nga xam ne ci daara ñëw na ci am na ci solo yu am solo yoo xamante ne daara indi na ko waaye mu ñëw tamit ñun ci li ñuy wax majlis nga xam ne ci lañ formé suñu niti diine yu mag yëpp cadre réew mi yëpp yu njëkk yi ci diine ci lañ leen formé
waaye tamit mu ñëwaat ak ñun tamit ci li ñuy wax al madaris al arabia al islamia mooy école yi nga xamante ni moo xew madaris al hadisa yi yu moderne yi xam dañuy jàngale tey jàngale arab ci loxol arabia di jàngale l'islam ak ulum arabia yi kase ñëwal ñun tamit ci beneen façon jàngale boo xam ne mi ngi ci dëkk bi te mooy franco arabe yi nga xamante ni yàggu fi lool ba ñëwal ñun ci beneen façon bi nga xam ne dafa wax ne daanaka mëneesu koo dugal ci benn ci anami jàngale yi ci dëkk bi te mooy yoo xam ne ay nit ñooy gis rek ne ñooy jàngal gone yi rek ci kem ni ñu ko aajowoo xale yoo xam ne mokkal nañu alxuraan waaye bëgg nañ ñu dabaatal lu bëri ci njàng mu bees mi tax ñu defal leen ay programme yoo xam ne programme yu spécial lay doon yooyu yëpp sëñ bi indi na ko ci waxtaan yi muy yu am solo waaye mu ñëwal ñun nag ci li jëm ci li nga xamante ni fi la ñu jëm ci fi ñu jëm afaqul mustaqbal mu wax ci yu am solo te moo di ne mënees na cee taxaw am ci njàqare ci wet waaye ñu taxawaat ci geneen wet ñu am ci yaakaar fiñ ci amee njàqare moo dina boo seetloo ni njàng mi tëddee fii ci Touba deme na noo xam ne lu bëri dafa manqué waaye boo xam ne tax na ñu koy jéggaani ci bitti ba gis nga lim bii mu wax ni lim bu xaw a raglu la bu xaw a tiitlu te mooy loolu nga xam ne IA bi moo ko defoon benn ihsaaiya benn institut yu ñu defoon ba ci benn étude mu joxe ne 34000 yaakaar naa 345 000 ñetti téeméeri junni ndaw ak ñeent fukki junni ak juróomi junni yi nekk ci dëkk bi te jànguñu te soxla fu ñu jànge mu wax ne bu ñu leen waroon a jàngal soxla nañ lu toll ci 345 ci ay écoles yoo xam ne benn bu ne day def junni jàngkat kon loolu ab gab bu rëy la boo xamante ne nii day interpeller autorités yi nekk ci dëkk bi ci ngir ñu mën a dabaatal lu bëri ci njàngum Touba loolu bokk na ci yi nga xamante ni day tiital bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi topp mbirum jàng fii ci Touba. beneen ba ca topp moo di ne amuñu benn siyaasa tarbiya benn politique éducation bu leer boo xam ne moom lañ teg wax ne ñi dëkk Touba nii lañ bëgg ñu jàngee ñu nga xam ne day tax bu ñu génnee ñun ñëpp ñu niroo ñu jàngee bokk ay pas-pas bokk jege ay dégg-dégg jege ay gisin te loolu mënta ñàkk boo gisee réew yi di am ay wasaratu tarbiya loolu lañ ci jublu bëgg a fexe ba citoyen yi dëkk ci dëkk bi daanaka seen i xel day tolloo seen i jubluwaay seen i gëm-gëm ak seen i gisin ak seen i doxalin day tolloo waaye bu loolu amul rek la muy indi rek mooy lan maanaam ak jaxasoo ay nit ñu bokk dëkk te kenn bokk ci ak sa morom gis-gis kenn bokk ci ak sa morom ay bëgg-bëgg loolu ni mu ko waxee taal na réew yu bëree bëri te ñu ngi tàmbali di ko gis ñu ngi gis jiw yi fii ci dëkk bi kon war nañ ko dabaatal bu baax a baax waaye ci wet gi mu am wet yoo xam ne boo fa xoolee sa xel dana xaw a dal mooy ni gone yi jubloo wàllu jàng léegi moom ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët ni gone yi moom jàng rek lañ bëgg kon dañ leen war a taxaw baax a baax ci njàng moomu waaw ak itam ñuy jàngale léegi ñi nga xamante ni bàyyiwuñu woon xel yi jamono laaj te léegi yëpp nañ ne faaw ñu bàyyi ci xel waxtu yu jeex na ba ci ni mu egsee ci projet bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha lancé waat laay wax ndax sëñ Abdou Lahad lancé woon na ko ña ko jiitu lancé woon nañ ko te ni mu ko waxee mu war a doon loo xam ne Sénégal gépp ko war a bàyyi xel rawatina waa Touba ndax man damay faral di wax ne bis bu ñu ko ratee waliyaasu billaahi taala danañ arriéraat ay année ci sous-développement ci ginnaaw kon ñëpp war nañ cee taxaw bàyyi ko xel tàmbale ci kilifa yi borom doole yi borom xam-xam yi ñëpp maase ñu boole suñuy doole xam ne leer na dagam Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon rek leer na dañ cee war a dem leer na nañ ba mu ko bindee ne yàlla defal na ko dana ami naam lu métti dana ami waaye kon solo si mooy lan ñëpp nañ jug fas yéene cee jëm ni nga xamante ne noonu lañ jugee woon jëm ci jumaa ji di Touba ba tax suñu borom sottal ko lii bu ñu ko sottalee la Sëriñ Tuubaa wax ca bayu de foofu la ñuy daanele ne bihaa yazulul aza wal jahlu wal kamadu loolu bu amee rek li Sëriñ Tuubaa bëggoon ci ñun danañ ko am suñu Seex ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan bu am solo wi xañ na waxtu wi moo xat ba yeneen yi ñu ci waroon andi lépp xaw naa doy waar ba mënuñu ko andi waaye lu am solo la kon ñuy jeexale rek di sant mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñoo doon diglu di topp waxtaan wi waaye di sant këri tasukaayu xibaar yi nga xamante ni ñoo fi jaar doon ñu toxalal waxtaan wi te ña ca jiitu mooy télévision bi nga xamante ni moo nekk ci jumaay Touba ak mbooleem canal yi nga xamante ni ñu ngi doon toxal waxtaan wi ci rajo yi ak télévision yi ak ci réseaux sociaux yi ñoom ñëpp daayiratu Muxaddamatul Xidma mi ngi leen di sant di leen ñaanal ci taxawaay bi nga xamante ni ñu ngi koy taxaw ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci jumaa ji Touba wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh